auzu billahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, mbokku waa daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ak fu ngeen fi mënta nekk rek si biir réew ak si bitim réew. ñu nekk si siège Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos fii Sacré-Cœur di juróom-ñeenti fan si weeru safar atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom dëppoog 26 ci weeru août 2023 ñu fas yéene àddoo fii nag mu jëm si mboolem mbokku taalibe yëpp ak mbokku jullit yëpp rek. kàddu gi nag ci fànn yi rek la jëm. fànn gu njëkk gi mu jëm si wàllu ziar bi nga xam ne moom lañ defoon si fukki fan ak juróom-ñaar si weeru août bi weesu. beneen fànn bi jëm si li nga xam ne moo nekk suñu kanam te bi suñu bisi bopp bis bi nga xam ne lu ñu am moo ñu ko may mooy bisu màggal di 18 safar. li nga xam ne mooy li jëm ci wàllu ziar bi moom ak cant rek lay doon. cant gi nag dañ siy jiital fadilatu cheikh Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di xalifatu yoonu murid yëpp di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér te li nga xam ne moom la yéene liggéeyal Sëñ Touba mu am si la kawe njort. di dikk di ko santaat bu baax a baax rek comme ni nga xam ne moom la ñu waxoon ziar bi nga xam ne ak shukuru la sant ko ci taxawaayam sant ko ci yiir gi muy yiir ak jàppale gi muy jàppale ak taxaw gi nga xam ne moom lañ taxaw. kon mboolem mbokk taalib yëpp ñu ngi ñëw di feddliwaat loolu Mbàkke di la santaat bu baax a baax a baax a baax a baax ci gannaaw ziar bi ci taxaw gi ak yiir gi ak jàppale gi ak waxtaan ba nga xam ne def nga ko fi mu doon loo xam ne lu am solo loo xam ne incha allah ñoo ngi ñaan suñu borom defal nañu samanoo tawaatan. ñi ngi santaat it mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne teewoon nañ fa ñëpp ànd koog sëñ Muntaxa loolu bu ñu tuddee sëñ Mortala mu sëñ Fàllu tuddee sëñ Amsatu mu sëñ Abdoulaat soxna Maam Bousso mu sëñ Fallou sëñ Xaadim Mouhamed ñu gën koo min sëñ Xaadim mu sëñ Mbàkke soxna Lo tuddi si it ki nga xam ne it mooy sëñ Koso mu sëñ Muntaxa ak mbooleem kilifa yi nga xam ne toog nañ fi yëpp di njabootu Sëñ Tuubaa te ñëwoon ànd ak ñun bis boobu. waaye duñ fàtte mukk it cheikh Sëñ Tuubaa yi nga xam ne teewoon nañ fa te cheikh yi bu ñu leen tuddee it faw duñ mën a ñàkk lim waa kër sëñ Daaru Asan Njaay ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkandoo dëkk. la siège yu daara bi nga xam ne moo nekk Hizbut Tarqiyyah si Daaru Xudoos Daaru Njaay googu la nekk ñoom it gis nañ mobilisation bi nga xam ne def nañ ko ñëw ànd ak ñun bis bi. waaye ñu ngi sant kon mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ak mboolem cheikh Sëñ Tuubaa yëpp di leen sant bu baax a baax si taxawaay bi. ak mboolem ñi nga xam ne it amoon nañ yéene ñëw te ak ñi nga xam ne yabal nañ fa it ay ndaw yoo xam ne teewal nañ leen fay buñ leen limoon ñoom ñëpp duñ leen mën a lim waaye nañ xam ne ñoom ñëpp daal yëg nañ seen safoo gi nga xam ne safoo nañ ko li ñuy def yëg nañ seen i jàppale yëg nañ ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ñun ziar bi kon mboole seen daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñu ngi leen sant di leen gërëm. di sant yi mboolem mbokk taalibe yi di waa daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ak fu ñu fi mënti nekk rek si seen taxawaay ak yitte ak pas-pas bi nga xam ne def nañ ko ba ziar bi liñ si nesuroon yëpp suñu borom jàppale ñëw ba mu féete boor. na yaakaar naa jàppoon nañ ko fomm ko biñ ko jàppaatee ak bi nga xam ne biñ ko fommee ak biñ ko war a jàppaatee diir bu gàtt la daanaka mas na wax ne benn bis rek moo si dox waaye teewul gis nañ mobilisation bi kenn ku nekk si daara yëpp ñu nekk si biir réew mi ba ci bitim réew am na ñoo xam ne bàyyeekoo nañ fi ñëw fekk ziar bi. donte alxamis boobu jour ouvrable la maanaam bis boo xam ne nit ñi dañuy liggéey waaye teewul kenn ku nekk si yéen bàyyi nga sa yitte bàyyi sa lépp ngir fekk bis bi nga xam ne dëgg-dëgg bis bu màgg la si noonu muy ziar ak sant gi nga xam ne moom la ñu defal Cheikh Mouhamadou Mountakha. kon ñu ngi leen sant si loolu di leen sant si yitte yi nga xam ne moom lañ ko def ba li ñu amoon si objectif yëpp yàlla dimbali ñu atteindre ko kon ñu ngi sant mboolem mbokk taalibe yëpp. cant googu yi barki dem yi bi ñu demee sëñ Mountakha feddliwaat na ko ndax bi ñu ko jottalee suñu sant jottali na moom it ak cantam jëm si mboolem mbokk taalibe yëpp ci pas-pas bi ak yitte ji ak dokk gi nga xam ne def nañ ko ba ziar bi mel nii nga xam ne moom lañ mel. gannaaw mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo waa daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos nag ñu ngi sant it mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy bëggee liggéey bi nga xam ne ak di sopp liggéey bi nga xam ne mooy Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos di def nga xam ne ñoom ay membre rek lañ leen mën a jàppee ndax lu ñu nekk nañ ko lu ñu ànd nañ ko lu ñu dugg nañ ko ak ñun kon ñooñu ñu ngi leen sant si seen yitte ak pas-pas bi nga xam ne def nañ ko ba ziar bi nga xam ne mel nii xam ne moom la mel. gannaaw wàll woowu jàlle it la si des mu jëm si bis bi nga xam ne mooy sunu bis bi nga xam ne moom rek lañ am moom bis fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bis boobu nag am nañ si tawfeex gu rëy ndax digal na si
sëriñ Touba sëñ Mountakha muy ndigal loolu it jóge yet ci ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh mu sëñ Souhaïbou di ndigal li nag di jëm ci barab bi nga xam ne fa la daara ji wala def activité culturelle am muy njàng xasaay it njàng alxuraan kon am nañ ndigal mu jóge ci sëñ Touba sëñ Mountakha am ndigal it mu jóge ci sëñ Cheikh mu sëriñ Souhaïbou ngir lépp loo xam ne lu aju la ci activité culturelle yi nga xam ne daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos dina ko def ci màggal gi ren incha allah ñi ngi yëgal mbokku taalibe bi yëpp ak mbokku jullit yëpp ne ren ji am nañ digal ci def ko ci pencum sëñ Souhaïbou incha allahu rabbi gannaaw bu ñu amee tawfeex nag kon loolu ñi ngi sant suñu kilifa yi nga xam ne nag ñooñu ndigal ci loolu di sant bu baax a baax it sëñ Cheikh mu sëñ Souhaïbou kon yéene jooju suñu borom mottali na ko ren ci ndigalu sëñ Touba sëñ Mountakha kon ñi ngi sant bu baax a baax sëñ Cheikh Sey di santaale mbooleem njabootu sëñ Souhaïbou yëpp ci taxawaay gi ak jàppale gi ak li nga xam ne mooy li nekk suñu kanam te fas yéene ànd màggal googu. gannaaw bu loolu wee it na ko sëñ Sall doon defee rek màggal ak gàmmu dañoo ànd ndax màggal suñu bis la noonu waaye gàmmu nag dafa doon bis boo xam ne bisu sëñ Touba la gàmmu gi ren it bi ñu demee sëñ Mountakha mu ñuy jox ndigal ci màggal ci pencum sëñ Souhaïbou la mu waxee sax mooy penc yëpp penc sëñ Touba la waaye rawatina nag nee na pencum sëñ Souhaïbou boobu bi ñuy jox ndigal dase teg nag lu nga xam ne mooy jëm si wàllu gàmmu gi ne gàmmu gi moom fii nii lay doon ci Daaru Minam kon yeesalaat na ndigal li nga xam ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos lu jiitu sëñ Touba sëñ Mountakha mii du toogaayu sëñ Touba bi Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos mooy mbooloo mi nga xam ne moo sos gàmmu gi nga xam ne moom la ñuy def Daaru Minam loolu sëñ bi da ñu ko feddiliwaat bi ñuy jox ndigal màggal gi xamal ni it gàmm gi incha allah Daaru Minam lay war a doon loolu it ñu bëgg koo yëgal mbokk taalibe yëpp ne incha allah gàmm gi foofu lañ ko fas yéene defee yàlla am na tawfeex gi ci am nag mooy bañ ko def yàgg na am na at yu bëree bari waaye ren nag dana gën a feddlikuwaat ndax ndigal li dafa gën a yeesaat sëriñ bi indi ko jotluwaat ko mbooloo mi nga xam ne at yi passé sax daan nañ def ñaari site waaye ren incha allah lañ fas yéene def muy benn site boo xam ne Daaru Minam lay doon ñu concentré fa mboolem liggéey boo xam ne bu ñu war a def si wàllu woowu yëpp rek foofu it ñu ngi sant sëñ Modou Ablaye bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Minam ci at yi yëpp ñu ko àndee mu doon loo xam ne lu sell la lu rafet la loo xam ne dëppoo naag ak li nga xam ne moom mooy dëkk bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Maka